duñ fa liqaawu xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi buñ tasee xool ci xool lay commencé waa sama rak xool ko rek gis mu neex la fa nasratun fa ibtisaamatun ngeen muuñante xoolante fa salaamun sama rak fii nga dëkk na nga def wax yu ñàkk fayda am nañ nag seen façon waxin yoo xam ne terme yu soof ay terme yu soof wax joxante rendez-vous daje nga mën a yor sa appareil daje ak xale bu góor bi joxante rendez-vous sa yaay du yëg kenn du yëg nee naa la bu ñuy wuyu téléphone dañuy làqatu ci duus yi di yëg ci kaw terrasse yi di génn ci mbedd yi waaw looy làq lan ngay bañ sa yaay gis ko lan ngay bañ sa papa gis ko lan ngay bañ ki nga nekkal mu gis ko mën a nekk ci biir néegam moom xale bu góor bi wala xale bu jigéen bi ma ngay njaaloo ci biir kër gi te papaam yëgul yaayam yëgul ndax yonent bi moo ne woon sallallahu alayhi wa sallam al ayna yaani tasna yaani wa zinahuma nazar nee na bët sax day njaaloo